yaakaar naa ne ñoom ñëpp dañ bay li ñu doon def ñu ñëw matal gis nga nag sëñ bi dafa sant jullit ñëpp ñu sant ko borom man ne incha allah damay jëfe digal bi waaye damay sant Sëriñ Tuuba jëfe leen digal Sëriñ Tuuba waaye maa ngi ñaan mbokk taalib yëpp ñoom ñëpp ñu santal ma Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëriñ Tuuba man de dafa am fu ma jëlee mbokk yi man dama réeroon lool sax ba Sëriñ Tuuba forma lan la ma foree xasiidam yi kasaayid bii nii moom laa jàng mu won ma sëriñ bi kon mbokk yi tey jii ci Touba maa ngi yeesalaat suma njëbbal ci Cheikh Abdourahmane Mbacké maa ngi leen di xamal ne man Sëriñ Tuuba mun ma ko fay wallaahi mun ma ko fay yàlla xam na ne mun ma ko fay Sëriñ Tuuba dama koy bàyyi ak yàlla rek dama fekkoon ma sonn lool réer yàlla lool waaye keroog bi ma jàngee kat si bii ci laa tàqale ko ak réer ci laa dem ci Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ñu xamal yàlla téere bii moo ma jëlee ci réer waaye Cheikh Abdourahmane Mbacké moo ñu xamal yoon yàlla ndax dama réeroon nit yàlla di ko wër mënu ma fexe ba gis ko wër naa ko at yu bëri tarix bu ne jaar naa ci yoon xaadiriya jaar naa ci yoon tijaan bokk naa ci mbooloo yu bëri di wut lu set lu sell lu jëm ci yàlla moo dem ba jax soo lool sax waaye yàlla dogal ma jàng téere bii bi leeral ma yépp mu wommat ma jëlee ma Cheikh Abdourahmane Mbacké Cheikh Abdourahmane Mbacké dina ci man lu bëree kon man maa ngi sant yàlla maa ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax maa ngi ko sant bu wér maa ngi ko seet loolu ñëpp képp ku teew ci màggal gi na seedee ne man sant naa Sëriñ Tuuba na seedee ne man sant naa kasaayid Sëriñ Tuuba yi na seedee ne man nii sant naa Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus wallaay sant naa ko ci suma biir xol dafa ma jëlee ci lindam yóbbu ma ci leer dama réeroon lool sax gars yi sant nañ Cheikh Abdourahmane Mbacké wallaay sant nañ ko bu baax a baax a baax yàlla xam na ko Cheikh Abdourahmane Mbacké ku ànd ak moom wallaay mucc nga ku ànd ak moom wallaay raw nga dafa am koo xam ne dina waxtaan ak moom ñu wax de ay dégg mu ne dafa bëgg jox Cheikh Abdourahmane Mbacké bu yàgg pare maa ngi ko koy wax moo tàmbalee di ko waxtaane Cheikh Abdourahmane Mbacké comme ni mu koy defee mu ne ma mbol ak gal waxuma Cheikh Abdourahmane Mbacké rek waaye taalibam Cheikh Abdourahmane Mbacké ku leen gis rek ñoom kese sax doy nañ loolu nag sëriñ du mot sëriñ moo mun def noonu taalib bi ndax sëriñ boo xam ne dafa mot sëriñ su ko taalib bi demee jàkkaarloo ak moom gis ko dafay amaat kattan boo xam ne yàlla rek moo ko xam ndax dégg ngeen insaan mu nettali ko yooyu ñëpp déglu ngeen ko ndax xam na insaan doo bokk suñu sart daay insaan bi ci bokk ñett sart rek la ñu am jëb la ci Abdourahmane Mbacké jàpp ko jàng kasaay Sëriñ Tuuba yi déglu Sëriñ Saam ñett sart yi rek la ñu am ñun ñett sart yi kese di déglu ci Abdourahmane Mbacké jëblu ci moom di jàng kasaay Sëriñ Tuuba yi di déglu Sëriñ Saam ci lii rek lañ ne dama ko waxtaan ak benn doom Cheikh Abdourahmane Mbacké maam Thierno mu ne ma wallaay doy na sëkk mu ne ma
loolu de doy na sëkk wallahi doy na sëkk Sëriñ Saa wax nañ ne amoon na benn nit yàlla boo xam ne Muhammad ibnu Waasi am ñoo xam ne suñ demoon ba tayyal ci jaam yàlla dañuy dem ci moom ba gis ko waaye suñ ko gisee rek dañ dolluwaat ci seen jaam yàlla loolu nag sëriñ bu mot sëkk sëriñ mooy mel noonu kooku saa yoo déggee waxam sa xel day dem ci yàlla saa yoo jàkkaarloo ko moom da nga yëg ni kii nii jëmm ji yàllaa ngi ci moom da nga yëg loo xam ne mosoo ko yëg man de xeroo bi ma njëkk ci Cheikh Ibrahima Mbacké yëg naa suma xol loo xam ne mosuma ko yëg xam ma woon ba neex jaami yàlla li si Muxtaar wax na ko léegi waaye Cheikh Ibrahima Mbacké moo ñu ko may kon sant nañ ko bu baax a baax sant nañ Cheikh Ibrahima Mbacké bu baax mbokk jullit yi fu waay mun di nekk ci aduna bi maa ngi la seedaloo sant naa Cheikh Ibrahima Mbacké sant naa ko cant goo xam ne wallaahi amul fu mu yëm tey jii aduna jii fii ku jëloon tey 1 milliard mu jox la ko yaakaar naa ne soo koy sant doo ci am benn complexe soo koy sant nit ñi ñu ne la ki lan moo tax nga koy sant mu ne dafa ma jox 1 milliard yaakaar naa dina wax santal wax dëgg yàlla war nga ko sant waaye yéen xool yéen xale yi nii dama yàgg bëgg defar ay nit te am ma lu mu leen mun defaree am ma ragal yàlla am ma xam-xam am ma dara te mu yàlla xiir ma ci defar nit yàlla boole ma Cheikh Ibrahima Mbacké gannaaw bi ma jàngi xasaay Sëriñ Tuubaa yi mu wamman ma jëme ma Cheikh Ibrahima Mbacké ba yàlla dogal tey nga gis xale yi niñ mel kon loolu maa ngi koy sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaahi Sëriñ Tuubaa amoo moroom Sëriñ Tuubaa ñàkk bi ñàkk moroom wallaahi loolu noonu dafa mel ne sax dañ ko wax ni rek waaye bayu ko sax xel dafa ñàkk moroom Sëriñ Tuubaa ndax xoolal Cheikh Ibrahima Mbacké rek te Cheikh Ibrahima Mbacké taalib Sëriñ Tuubaa la xoolal Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu yéemee amul benn biram looy xool ci moom lu dul da ngay yéem ci moom loolu ma tax moom ku koy gis rek nga koy nurlu rek soo yeggee yow sax nga yéeme kon mbokk yi nañ fexe xam Cheikh Ibrahima Mbacké muy fii demul fenn muy fii di Daaru Musti taalib Sëriñ Tuubaa la Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Abdul Quddus jàngaleen téere yëpp amul benn téere xam-xam boo xam ne jàngale wu ko xam na yàlla boroomam xam na yàlla ragal na yàlla te Cheikh Ibrahima Mbacké dafa am taalibe moom dafa bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah ni musuma gis ku mel ne moom ci bëgg Sëriñ Tuubaa dafa am yoo xam ne dañ ko jëme woon ci moom waaye dafa mel ne dafa wax ne rek yooyu suñ mënoon dindi ko sax dindi turam moom def ci tur sëriñ bu mag bi ma ne histoire ba léegi kan ngeen mus gis rek yu jëmee ci moom ay mooy taalibe yi def ko mu jóg mu ne suñ mënoon dindi turam dindi ko def fa tur sëriñ bu mag bi xam ngeen daaw ci màggal bi ngeen fi ñëwee bi ngeen demee ci kër sëriñ bi ngeen di zikkar comme ni taalibe bi di def di sant sëriñam waaye moom di leen xamal ne na ngeen ko arrêté ngeen tudd yàlla tudd sëriñ bu mag bi kon kii kan loo gën bëgg sëriñ bu mag bi amul kenn ko gën bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké sëriñ bu mag bi lu ñëpp xam ne ni borom xam-xam la lu ñëpp xam ne moom dafa ragal yàlla gis nga koolal moom koolal fi mu wàcc moom kër si Abdou Khoudous lay wàcc soo ko nekkoon tey moom tamit mu wut benn kër mu wàcc fa taalib yëpp fekk ko fa mbooloom bi yëpp fekk ko fa waaye moom bëggul dara dul boromam Cheikh Ibrahima Mbacké yàlla rek la bëgg Cheikh Ibrahima Mbacké yàlla rek la bëgg bëggul dara dul yàlla boromam kon ko ànd ak moom da nga war góorgóorlu kon nañ góorgóorlu si jaam yàlla nañ góorgóorlu si jaam yàlla ñu ngi sant ñëpp nag ñu ngi sant ñëpp bayuñ kenn di sant waa kër gi ñu ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla sant goo xam ne yàlla rek moo ko xam bàyyi na leen ak Serigne Touba ndax ñu liggéey Serigne Touba ñu ngi sant mbokk taalib yi nga xam ne ñoo jóge Ndar wax dëgg yàlla def nañ ba def luñ mënul wax dëgg yàlla sonn nañ lool waaye nag yàlla dana leen fay soo bëgg am yéen dara ji ci yàlla faw nga sonn li liggéeyal nit yàlla Ibrahim ibn Adham liggéey na 200 sëriñ xool leen loolu yëpp 200 sëriñ yaakaar naa ne bari na de 200 sëriñ nga liggéeyal ko rek di woon ngir mal yàlla
kon dañu war a xam ne tàmbali wuñ ñi nga xam ne ñoo bëgg adul ñu ngi sonn lool ngir am adul te pourtant adul di yàggut mun na am sax adul mun na yàgg waaye dun doomu aadama yàggut ak lu mu yàgg mënul passé téeméer at mun na am sax yow li nga dund sax du ëpp sax fanweer at wala bu fekkee da nga ëpp foofu mun na am sax yow li nga def sax ëppul at te yaa ngi dang toujours di sonn ngir bëgg maanaam jagal sa adul kon coono googu ngay daj ngir jagal adul est-ce que tamit waroo def coono gi ko ëpp ngir jagal àllaaxira ak adul ban moo ci gën gudd da nga war jëfar adul lu toll ne adul nga jëfar àllaaxira lu toll ne àllaaxira naam nga jëf adul mun na nekk yépp mun na soppeeku nekk àllaaxira waaye nag yombul dem ba egg foofu nekkul lu yomb ngistal dafa yomb gis sa bopp dafa yomb yépp mu ngi ci biir seytaan baa ngi ci dox di dox suñu yaram bi comme deret bi doxee suñu yaram kon nekkul lu yomb kon nun sant taalib yépp di leen sant waaye nag ki ñuy liggéeyal moom jar na lu ne jar na sa dagg sa baaraam jar na dagg sa nopp jar na rey sa bopp jar na lu ne xëy na ñàkk xam yàlla xoolal nit yàlla googu nit yàlla ama benn nit yàlla boo xam ne dafa feebar yaram bi yépp feebar ba tëddi bopp bi tëddi suuf am ko ñëw yëkkati bopp bi te ko teg kaw xeer mu koy wax ki kan la kan ki ban caakan kat bi mooy kan ma dox suñu diggante ak sama borom man lépp loo sama borom teg neex na ma loolu de xam nga ne mokk nañ ko nun loolu mokk nañ ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul xoolal nattu yi rek fi mu jaar yëpp waaye moom boromam rek la bëgg natt yi méttiwul ci moom li métti ci moom mu ñàkk boromam moo métti ci moom waaye moom natt yi méttiwul ci moom loolu moo tax wax nañu benn bis muy netteel bi mu nekkee ci tukki gi moo mag ñi nettali ba yàgg mag ñi am kenn ku jóg jooy mu ne ko Mbàkke métti na mu ne ko métti na mu ne ko shadid waaye nag maa ngi musul yàlla ci loolu bañoon am ndax soo amul woon tey kon ñu musul yàlla ci loolu bañoon am ndax natt yi maanaam ñoo yéegee nit yàlla kon ñu ngi sant ñëpp di sant waa Jolof tamit comme noonu ñu sant waa Ndar di sant tamit ñi nga xam ne waa Kédougou di sant tamit waa Dakar di sant daayira yëpp di sant ñëpp rek bayuñ kenn ñëpp xam nañ leen kenn ku ne wax dëgg yàlla suñu sañoon lu tudd sa tur maanaam sant la waaye yàlla gis na la yonent bi gis na la Serigne Touba Xaadimu Rasuul mi ngay liggéeyal gis na la Cheikh Ibrahima Mbacké gis na la Cheikh Ibrahima Mbacké gis na la rek doy na yaakaar na Cheikh Ibrahima Mbacké gis na la yaakaar na doy na ñaat nit ñoo fi nekk di liggéeyal ñoo xam ne motuñ te ñu demee seen yéene amaana yàlla dana leen fay seen yéene yow nag xoolal nga liggéeyal ko mot ndegam ki nga xam ne moo liggéeyal sëriñ bu motut moom la yàlla di fekk ci yéenam fay ko waaye ki liggéeyal sëriñ bu mot nag tudd nit yàlla daf day waxte yurmaande waaye ànd ak nit yàlla nga jëbbalu ci moom nag xanaa de kenn werantewul si Ibrahima Mbacké nit yàlla la loolu moom yaakaar naa ne amul kenn ku ko werante yaakaar naa ne sax mbooloom bi sax amul kenn ku werante ne donte sax ñëpp baaxuñ tamit munul ñàkk am na ku fi baax xanaa di munul ñàkk fii am na kenn ku fi baax am na benn nit yàlla bu nekk ci biir mbooloom bi ndax mbooloom si Ibrahima Mbacké la te nuñ góorgóorlu bëgg lu baax te ay xale lañ ñu ngi sant Cheikh Jibril bu baax ku sant bu wér ndax tax waaye bu mag la def ci biir liggéey bi maa ngi tuub nag ci Walf bi de yenn saa yi day des di sant tamit waajur yëpp papa ndigal maa ngi koy sant moom tamit wax di yàlla di ko siyaar di siyaar rek maanaam waajur yi ñoom lañ àndal yëpp ñu ngi siyaar tamit maanaam waajur Murid Sade di siyaar waajur yëpp rek képp xam ne tudduma ko tamit nag na ma ko jéggal ñu xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké yëg na ko Cheikh Ibrahima Mbacké tudd na ko Cheikh Ibrahima nga yëg si rek ngir jëm Cheikh Ibrahima Mbacké rek jar na rule si bi boobu ëpp na nun texe nañ wallaay mucc nañ nañ jaam yàlla ñu xam ne mucc nañ jërëjëf